asalaamaaleykum yéen suñuy mbokk les internautes Nassirou TV ñoo fi dikkaat pour seen revue de presse dañ koy doorandiko le soleil daal di wax démb ci li nga xamante ne moom mooy tëjum des assises de la justice démb fële sa Diamniadio noté nañu foofu ay consensus yu fort waaye tamit ay désaccord ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy participants yi ñoom se sont accordés entre autres ci li nga xamante ne moom mooy limitation des pouvoirs bu procureur de la République instauration juge des libertés ak li nga xamante ne moom mooy détention une cour constitutionnelle d'une justice de proximité les points de dissonance concernant li nga xamante ne surtout moom mooy la composition du Conseil supérieur de la magistrature le délit d'offense au chef de l'État outrage à magistrat ak li nga xamante ne moom mooy réforme visant à instaurer une autorité parentale partagée décoloniser li nga xamante ne tamit moom mooy la symbolique de la justice ñu wéyandikook las moom it daal di titré à sa une réduction des pouvoirs des procureurs suppression du délit d'offense au chef de l'État ñu daal di wane foofu ki nga xamante ne moom mooy le ministre de la justice ñuy wax foofu naan les traits de la justice de rupture voulue waaye wax nañu foofu tamit ci li nga xamante ne moom mooy litige foncier fële ca Mbour ak Daga Kholpa ñuy wax foofu naan ay guddi yu metti lañu nekk foofu ndaxte noté nañu foofu nuage sur le projet des 100 000 logements ñu wone foofu tamit photo ki nga xamante ne moom mooy le chef de l'opposition Amadou Ba muy wax foofu naan moom nitu défi la ñu wéyakook le témoin quotidien moom it daal di titré à sa une li nga xamante ne moom mooy dialogue bi démb naan fin hier des travaux du dialogue national consacré à la justice ñuy bind foofu li nga xamante ne moom mooy fondement d'une nouvelle justice foofu nag luñ fa daal di jëlee moom mooy limitation des pouvoirs du procureur d'une plus grande compétence du juge d'instruction, instauration d'un juge des libertés et de la détention, mise en place d'une cour constitutionnelle au lieu du Conseil constitutionnel, nouvelle organisation du Conseil supérieur de la magistrature, révision des codes pénals, de procédure pénale, de procédure civile et de la famille. yooyu daal mooy les principales recommandations yoo xamante ne participants yi amal nañ ko démb fële ca Diamniadio ca assise nationale sur la justice wax nañu foofu tamit ci li nga xamante ne moom mooy éducation ñiy wax foofu ci ki nga xamante ne moom mooy le ministre de l'éducation nationale Moustapha Guirassy ñiy wax foofu naan dem na fële ca école Médina foofu nga xamante ne moom mooy ancienne école am daal di rencontrer élèves yi waaye tamit daal di rencontrer ki nga xamante ne moom moo ko jàngal ca classe CM2 ñu wéyandikook Walf Quotidien moom it daal di wax tey ci li nga xamante ne moom mooy fiscalité bi inspection du travail compte bloqué yi daal di wax ne li nga xamante ne moom mooy la presse sous pression Sud Quotidien moom it daal di ñëw tamit ci li nga xamante ne moom mooy réforme et modernisation de la justice li nga xamante ne moom mooy verdict des assises mu daal di wax foofu naan après une semaine de concertation dialogue national bi daal di tourné ci li nga xamante ne moom mooy réforme et modernisation de la justice daal dina jeex démb mardi 4 juin moom tamit wax na ci li nga xamante ne moom mooy verdict yi waaye tamit nee na léegi li nga xamante ne moom lañ daal di tënk foofu la balle est désormais ci loxoy président Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xamante ne moom mooy jouer rôle arbitre la tribune tamit daal di wax ci li nga xamante ne moom mooy réforme de la justice ndaxte daanaka tey journaux yi yëpp moom la ñu daal di waxtaanee mi wax ne foofu li nga xamante ne moom mooy les assises pour dépoussiérer li nga xamante ne moom mooy les recommandations qui dorment dans les tiroirs l'union des magistrats du Sénégal joué nañu foofu li nga xamante ne moom mooy la carte de l'exécutif waaye wax na tamit li nga xamante ne moom mooy ce qui va changer dans la justice
ñu daal di wax tamit toujours ci tribune mu daal di titre tamit ci li nga xamante ne moom mooy saisine du conseil constitutionnel contre Diomaye, destitution de Diomaye, encore une farce des politiciens. waaye wax na tamit ci li nga xamante ne moom moo xew fële ca village Mbodiène benn nit bu xamante ne identifié wuñu ko moom daal lañ daal di faat ba pare daal di ko taal daal nañu ubbi foofu li nga xamante ne moom mooy enquête. daanaka fii la ñuy desandiku ak yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo fii la ñuy desandiku ci xibaaru suba teel bi yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo Nassirou TV di leen di ñaan ngeen passer une très bonne journée ñu leen di jox dig daje ëllëg incha allah.